ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fi mu toll te ni nit ñi am li ci gën mooy diine ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine ñi amul xel di tiit ngir seen am ñoom ñuy tiit ngir seen jàmm ñu seen wér-gu-yaram ñu am denc ko def seen poos ngeen ittewoo yàlla ak yonent bi ak lislaam ba nga xam ne ngeen di mucc ci ëllëg ngeen tànn seen thème bii ngeen tànn mooy thème boo xam ne dafa am actualité li tubaab yi wax actualité bu brûlante muy nit fi xol yi toll fi jamono ji toll fi nit ñi toll fi jamono ji ngeen seet ko bëgg ku leen ci waxtaan ne di leen sant kon di leen gërëm sant bu amul app ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xam ne diine yàlla ji sa tuyaaba yàlla dong ko xam yow ma xiyaama kële bu ñu itam def ca la man ak ka ñëw fekk ko bu keroogee bu ñuy fay ku ko fekkee ñee leen boo ca bokkul woon jamono bii ngeen bëgg a xame nee jullit di jàppe diineem di jamono bu wuteeg yu ne weesu dafa am shaa'ir bu ne woon maanaam poète arab ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami mu ne ñun ñu njëkk ñi ñëw nañ ci àdduna fekk fi àdduna bu bees tàq lépp bees jër fekk fi leen gënal fekk fi la gën ci ñoom fekk fi la dal seen xel fekk fi jàmm fekk fi lépp mun lépp ba àdduna màggat mu ñëw fekk fi lu ñu soof danger bi tax képp ku am xel ñelawatoo dëkk dëngal doomu aadama yi nit aajowoo seetaat xelam dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgg yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yee xel yi yëngal itte yi dekkal li deewoon teg ko ci yoonu jub woo xam ne ku ca jaar doo ko rëcc ëllëg doomu adama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la sëpp adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ lu teewul lu ñu mënul a teg seen loxo jaralu leen dara doomu adama yi mel ne dañ leen a xabtal ci li leen di lor ëllëg mel ne ku jóge ci kaw njolaxtanal mbéj xalam ay wut ci suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xër boo xam ne jéggi na dayo ñu fàtte lan mooy sens dëgg dëggi vie ak bind ci adduna lan mooy sensam lan mooy réalité am ñu fàtte ko bu yàgg doomu adama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi di ko réussir di naaw ci jaww ji di dem ca weer wa di xot ci biiru nit dindi jàngoro ji nekk fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Makka di dégg la ñuy wax fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel na leen gënal noonu ñu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte yoo xam ne jëmee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu waaye liy nag seen bakkan seenu njàmbaar jëmu ci lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese am ci nit ñi nekk ci yoon woo xam ne buñ ci jógee ëllëg buñ ko rëcc te texe bu leen xam-xam mën a may ci adduna jub mën na leen a may bu ko ëpp fuuf ëllëg ñu sàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax azma mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leeru yàlla mbirum yërmande yàlla
ñàkk koo faale yemuñu ca ndax matee bii ñu gis adduna da ngay nekk ca gannaawam loolu foofu la crise bi toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ki deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund gii wala dara nekk fa suñu yoon nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi li poème bi waxoon ne danoo dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp ñu dëkkee ko ràpp-ràppam yi di nu lor te ñu jàpp ne moo ñu jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci ñëw ak li ci des sore nañu lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna suñu borom ñënd na ak adduna bi dund ba fii mu toll bi may ñëw ak li ci des ni ñaari baaraam ñu sukantee rek la ñu sukantee mu génn benn bis waxtu fekk saani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci des noonu lañ ëppante ku nekk xam ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at ñuy dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaine yu milliers yi at ba bi ci doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama ñu ci dëkkoon di wëlbatiku du soppiku ci ak dundam suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam ñu di leen indil naka jekk diine bi d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen itte wax koo xam ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yorant bu indi beneen diine di gën a mat ci ni doomu aadama mate ñun gën a mate ci kooku ñu amee expérience ni mu yàggee ñu mu toppatoo xam-xam ba fi mu àgg ba nga ñuy agsi ci diine yi l'islam mu gën a mat ci diine yi ñi nga xamee ne état de enseignement primaire mu tolloog le judaïsme enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité am ba mu indil ko diine joo xam ne ba féeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk du mentalité du civilisation du daraam alquran rawe science ay millénaires yi siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daan ko waxtaane bu ci kanamee nit nag bañ ko tuddee sàqale moom ak jinne ngir seen mën-mën bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel mu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari way ndij ji bokk yi ñoom nit ak jinne bu ñu dañ mukk ñoom ñaar di sokkorloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon mu di lu bëgg lu dëng mu di lu neex ak lu naqari mu di lu mu doon lii jub gi gën a mat nit ñi gën koo topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne ña la dëgg ngay mate ña la pexe yay baree ña la itte jay mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujadilukum waaye wa in atahtumuhum innakum la mushrikuuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk yindi leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen itte di lu dul réeral nit ki texee din ko ëllëg dañuy sax ñi lëkkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indil ko sikk sàkk fekk dara du ca dëgg bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuuna nit ci man-manam bu bari ndax nit bi mu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog nañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar ñu war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wëcc fa la yar nit mu dugg seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ab yar matee ñu wëcc xam-xam gannaaw nit mujj di benn borom benn bët parce que boo xam ne
genn wet rek lay gisee wala muy gumba ñu dem nag ba doomu aadama def toor mag moo di wacc fële ab yar wacc fële ngëm topp xam-xam ba yàlla may ko kattan ñi ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci jëyit suñu borom nga xam ne boo sëppoon adduna ci lu matul junni at sopp ko ne li ko gis ne doomu aadama yi sopp ko nañ ci zahir ak ci baatin sopp ko nañ ci seen melo seen bind sopp ko ci seen kanam sopp ko ci seen i yére lépp di tekkale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay njëriñe yàqu-yàqu yu bari lool ñu feeñal dorog gën a firi ci sàngara feeñal wërëb feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja ji ko yàlla tegoon daf koy delloo ba mu gën a suufe muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina bind na nit ca bind ni ko gën a rafet nga xam ne doomu aadama di ko yàlla bindee lépp luy bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahina ak melaw woo xam ne kenn fekk ku ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam ba mu xaj gën ko mbaam ko gën ko lépp gën ko mooy su ma dee dinaa asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yii mëndum bu ko toppee nit di waddoo waddin wu jëkkul boo xam ne du waddinu lislaam di wax waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxit na muy waxit na muy dajeeg ay moroomam na muy jëflanteeg ñoom fa mu leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fële wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamiñ bi daal di tekkiku ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk jëf ju ñaaw lan bi baax na waa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal fi am da ngay wax te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe bunt def caa ubbi ko ba ci xol xam ne jëf ji muy jëf jëpp day jeexital ci xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu noo ko jëf lu tànk jëf lu la muy wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol bu xol bu ko dul fóot day mujj dang mu nekk ñu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak na ñuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wurut di war di jëw di rambaaj di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane defe na ñoo gën ñëpp lépp di lu aham lu ñu tere naka noonu lekk alali sa moroomum jaam ci loo xam ne tëddul xolam moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko wala da nga koo lekk naaxtaayal ko bañ ko fay wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loolu nga ko wax du la ko jox wala nga meloo meloo xam ne dañ la teg ku baax ba ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal ji ngir yàlla te fekk na nga wane melu leen mu di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul warugar yi ñuy joxe téeméer bi laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñu ko bàyyi ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni morom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daanu jee ko yées mëbët mu gudd da nekk ku fi dul jóg mukk da nekk ku fi dul jóg mukk di mëbët mu jëm ay at xam ne mooy li seytaan yi gën a bëgg ngir dee man laa bett rek
nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day ni kulli jëmbin masrab jëmm ju ne daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam bu ñu masee tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekke ci fàttaliku dee buñ ko nee duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fët waaye buñ ko nee kooku day dee di jóg ci xelam di jóg ci lamiñam mu ne waajaa ngoog mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca jaare gu la tax mais waxtanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala ñax wala yëq wala ñu pepp bu ci nekk dana xar-xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tolluwul foofa buñ ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk nga ko mën a nag mboolem yaram yëpp di xar-xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àdduna lu dul ci nekk ci sukuraat te mënu ko du ko dékku di fagoom bu dee méttitu dee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba mu ne méttitu ndee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba jëmm bi nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka ni muy jàkkaar lool ñu rocc ruuj bi aw meloon ne ko jàkk rek doy na mbugal ñu tibbee ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te jinne bi gisee malaayika jomm rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu jànloo moom jànloog meloy jëf yi ñaaw yi nag li melow malaayika mi raglu jëf yi ñaaw yëfu gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak ndëndëm yàlla kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqlikoo dal di tàkk xam nga ne boo dikkoon ci béréb xamu ne lu dul béréb boobu li nga bëgg ñëpp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar mu ne génn addunaa ko raw ndax adduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp miin ko say bët say nopp say cër lépp miin adduna li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoog yooyu lay wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gënu koo tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom ngeen xam ne ko nit ki ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a bari lee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak li mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii ne di béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu de lu doy doy waar la mu def ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika ñi jël ci sarnu bi waaye yan bu diis lay doon xam ngeen ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñu bokk di génn àddina ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg yenn ko te du yenn ko mukk yenn bu takk ci boppam lay doon du ko yenn ko mukk
mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam ni ñu koy xar nga xam ne benn nit attani ko yaramam yëpp def ko mu boole ko malaayka mi muy jannool ak melaw mi mel ak jëfam yu ñaaw loolu ak di mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko ak li mu bëggoon lépp laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu aljannatu la nee na bépp bànneex bépp xéewal bépp teraanga di mu doon koo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëg waaye yépp tiis yépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi waxtu nga xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàtte bépp xéewal bu mas a am bépp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexoo woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu bëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sit la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sit keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy wan gannaaw dem dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yëpp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay wan gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko réccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk bu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar da nga ci jaari doomu aadama bu nekk reer lamb lalam fas yéene nelaw nga lamb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel nga lamb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp la ñuy seet bu ñu nee bindal fi nga jaaroon keroog bi nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tas bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñu sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind bu wax mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalu bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko dara adduna jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag ñi nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ñi nga xamee ne ku lekk posen dee ñi nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar yu mu doon ak xeetu mbugal yu muy xëcc du dañ mukk loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko ñu dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bi lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo si ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama te lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg ni ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax
ñi la wut xaalis jaral bu la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga danga jub bu te yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ca dugal sa loxo bu kër gi tàkk nga génn noonu ngay watoo sa yaram lii nga war a wat li nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëpp texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo si sa xel te bañ a waru bañ a sàggan bokk na ci ne am njëriñ ñu ko waxe woon rek béréb bi pexe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ñu ngi koy faral di waxee toujours rek dafa mel ni yére yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajo war a raxas naka noonu la xol bi aajo yoo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la maanaam moom mu ne moom naafeq la sidna Abubakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog ajjana jànloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa si dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon sidna Abubakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saa si waaye booba gannaaw yonent bi ngi fi dafa jàpp ci loxoom dem àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoon ak malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo ak man di bari lu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mu gën a topp loolu ba di saafoon ak malaayika yi Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàlloog kéemaani boromam Imraan sax ci loolu suñu borom di ko nattu ay mettit mu di ko muñ bay jàlloog malaayika yi di nuyoog ñoom di joxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko ma awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoon yi dañ daan def waxtu wax ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammadu ibn Wasi ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla ko dootuñu noppalu ngeen xam ne kon jaxasoo ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf lépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñëw ko day ne sax nit ñi dañ ko ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa li muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbbu ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ne yamutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit te na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk
li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na ngay xalaat yu ñaaw te melo woowu nga xam ne muy mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag ngir mën ne yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te suñu borom nee na maa yantiqu anil hawa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dund lay deewee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt gi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira te kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte li nga xam ne buñ la duggoon ci safara na nga ko mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la defoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma asha alayhi nit ki ni mu dundee lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ci lay dekkee bu fekkonte ne ñu ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax yi bañ buy de gannaaw ci la dund ba dee ca buy dekk it yomal xiyaam ca noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñuy waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon li muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi yemul fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne fekkal ni yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab di wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak li nga xam ne moo la saxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyofut détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yi ñëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ defañ ci sa xol nga xam ne li nga gis lépp ñu ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a dindi bu yemal xiyaamee téere boobu day firi ko ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog da nga xam ne loolu lépp ñu ko leetoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp lépp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defee lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne daw nga sa daw mooy jéggi dayo mooy wees fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ yi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi sa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggal la doy na wa aaxara alxayaati dunia mu jiital dundu addunaam fii ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi bëgg leen afet mu fàqoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna aljahima hiya almawa jahim safara wu tàng xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza hutama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fab na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa aaxara alxayaati dunia kooku day fa inna aljahima hiya almawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaayam ëllëg ca kanamu boromam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom
àjjana rek fa inna aljannata hiya almawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji ñu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis nga jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war naa xam ne gënagul kenn ci gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ngi def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci bu nga wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli yuxriju al-hayya min al-mayyiti wa yuxriju al-mayyita min al-hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalul dana génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaa moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq rey nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jubal moom nga dem ci yàq moom nga rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul ñeene kenn lu bon bul ñeene kenn lu ñaaw ñeneen jullit ñëpp lu baax yeneen jullit ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci laminam wal mu'minu man aminahu an-nas ala dimaa'ihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëbët yu bari bokk na ci li alak nit ak niigal bu ëllëgee mooy remettre les au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen naa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def li nga war a def rek te bul néegee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk da ngay góorgóorlu bul néegee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet ba nga di ko muñal dara adduna bii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa nag cooftel adduna ak ñaawam ak ñàkk solo ak bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëpp waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñett ñeen aji feebar ji feebaroon dayee nga xam ne dafatul xelam ci adduna xam na ne kuy xeele wala kuy gont ku de du fàtte mukk boromam ak li ca kanam jëmm ji ñu suul ba dëdd malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko munkar ak nakiir ak seen melo yooyu yàlla ñu ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee ak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dëng seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax di dugg sa bët bu keroogee ñooñu buñ la diggee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam ku kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëpp ñaareel bu fi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njëriñ yu bal sullati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel doo fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte ndax xewit du xew sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne moo ndax yéen nit yàlla ñu dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg ñu ne ko daanaka fàttaliku kay bu dul si ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu yu téere wadd xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy peser ji fi jàmm ñu nga amee borom xaq yi taxawu la
te xamagoo da nga def boo fay xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga jëm jëf ci yàlla ni wala déet diggante boobu dee def fàttali kenn bopp rek naka noonu waxtu boo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jégale jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu kenn fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal inna rahmatullahi qaribun min al muhsinina yàlla yëg ma ngeen lu yaatu la waaye lu jóge ñuy def jëf ju rafet la dañuy ñaan di toroxlu ci kanam suñu borom ñu jëf leen te ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen te ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man tax ak Isa ibn Maryam bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk ñu bu nu seetee faw mu mbugal ñu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maanaam gi boo defee nii ma def la lii bu ko jëf leen tegee wa nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci ñun waaye ñoom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñëwee nit ëllëg muñ ndax muñ jët mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bul ko teg bul def ne même bindee fa la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tëla loolu lépp suñu borom nga ne ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñaan fii wala nga wax judul noonu day amatoo dara lu dul métti musiba moomu ñu la teg ak mbugal ma cay dikk ci bàkkaar bi dootoo am leneen gannaaw nag yàlla teg na la ko taxamuloo lu mu ci nam nga muñ ndax ay balaa laysa lahum mizaan wa laysa yusharu lahum diwaan ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii muy musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumbo wala dañoo lafañ wala dañoo amul li ñu bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ boobu ñu muñ yool boobu bu ñu leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a bare bu keroogee képp koo xam ne amoon nga affaire fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne ak a neexoon dina ne ci adduna sama yaram yëpp yi di ko siso ba mu defi morso dama am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari naada munaad wa kabara waral jawaawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yu'marun lil jinaani musriin bi yuqaal lahum umdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee ni bu keroogee bis penc ba jaam yëpp daje ba doomu aadama yi jànkuwanteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle suñu borom gën a yebal yéene kat buy yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñu yàlla tegoon lu tiis ñi muñ ko buñ ñëwee ne noo ngi nii ñu leen aywa aw leen yoonu àjjana duñ fekke musiba yi métti yu bari yëpp duñ ko fekke kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mujjam ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujjee ndax moom nii kenn a texe la wala lan la jar na bañ a nelawati de ñu xalaat ñu ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw te kanamu yàlla ñuy seet ay jëfam bokk na ci li gën a triste ci mbir yi dama wattandiku waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na nekk ca biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag na mu ko defee yaa ayyuha nnaas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innamaa yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir alladina kafaru lahum azaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuha nnaas yéen nit ñëpp ne leen war ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim déele dana am de li mu wax dana ñëw de li mu daan waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun doo mën a gis rek muñal li yàlla wax dinañ ñëpp bis dana ñëw de mu ne fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noonu la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noonu la da ngeen ko jàppee noonu du keneen
seytaane dong la ne nan ko noonoo fa taxisuhu aduwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashabi sa'ir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ca bërëb bu bon ba moo di safara rek xër ci adduna nag dana waral texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte yëpp nga jëmale ko ci bokk na ci lii wowal xol dal bokk na ci lii wowal xol borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong nga la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa di dugg ci xolam toujours ma di ko faral di wax ne julli ñaari rakka dem rete dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mu ne naas ne yemut nisfu wala yemut nisfu wal axar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci def di dund du tax mu jajju du tax mu dellu si mukk ci borom xol bu dee ngoog ak xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa lahumaa saalikan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurusit mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf ñu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu ko amul dara noo xam ne fees na bëtam ci adduna ci njëriñ ak ci alal ak ci dara jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax ñi yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fanq benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii mu toll nga xam ne docteur yi ñu séenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu mu jëm docteur yi war a fajee dañoo feebar ba séenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ki feebar na muy def toog dee kon nag mooy fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmacien yi di médecin yi di faj ba jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faj xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu xalfun mooy lan ku wuutu nit te doonuloo ko matuloo koo wuutu meloo na meloon jëfe woon na mu jëfe woon waxe woon na mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon ku la topp nga sànq ko mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànq nay julli wa tabaa'u shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaay xëy mooy lan xuur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day muslu ci xur woowale gaa ñooñu kat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon bu baax ñu sànq leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taaba wa amila moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis ku nekk wante bu fekkee ne nit dëgg nga xam xel ne suuf nga xam walal lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg ajjana waaye wa xuffati naaru bi shahawaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de safara ay bànneex ko peeg képp ku jaar ci yoonu safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la ne yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci adduna amub jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bëre rëbax ca safara kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar wa xuffati naaru bi shahawaati bu la wóoree ne dem safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu àjjana kaani nag jullit moom day amul waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fu mu ko ñëwee fu baax la bu mu jàng day mukk bu mu sikki sàkk newee rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi nit du ko weesu mukk féeg réer ngi bon xam yoo ngi baax ba nga juddoo nekk ba bañ la tëralee ci berso bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam lu bu fi weesu lépp loo xam lu bu doon benn masala yi ci sa diine
dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko récc mukk te doo ko xeeb kon minal mahdi ila lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare na nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine moo xam da ngay woo xale bu daw fere goo ijji di ko neexal mu di la dimbal di la jàngal ba nga seet ijji tradition yi bari na melaw ñu war a façon yi ñu war a xam ne bari na nga jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la dimbali xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba danga lay yëkkatee ci daraja ji yóbbu la ci geneen daraja rawatina nga xam ko jëfe ko kon xam lu bu wees mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu utlubul ilma wala bis siin xam nga ni sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie Saoudite muy Hijaz ak Siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkke woon kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci suñu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wut ngeen xam-xam bu doon da ngeen jëm ba Siin itam kon ak fooy fa ngeen mën a amee ci xam-xam lu mu sori nga la ko jaral dina nga fa dem wala bis siin nga ne xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu fi la may yendu fanaan fi jël nañ ci sidna al-Hasan al-Basri mu xadis boo xam ne mursal la mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee képp koo xam ne dee fekk na ko ci mu wut xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente di nekk jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana daara mii moo ko nettali moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun al-xaamisata fi tahlik na nga nekk di aalim di borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñi wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun xaamisata bu nekk fi ko juróomeel da ngay alko te mooy ci amul soxla yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam bi mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fi ci ay xam-xam yoo xam ne kenn xel mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci ku ñuy wax Majma'ul Bahrayn dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ci lam xam muy Seydina Xadir dañ xam ne kon xam-xam du jeex du bay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ci xam-xam yàlla bu ma fekke bis boobu alayhi salaatu wasalaam Seydina Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wu mu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee lu am ci ay xam-xam Seydina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bi ñun naa leen ko benn bi ci def bu ma tekki woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii Abdoulaye ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yëpp daañu daje daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine di ko laaj di ko topp mu jaral la dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi diine képp koo xam ne ki suñu borom nam na ci moom li ñu ëllëg dana ko déggaloo diine dina ko xamal diine wala mu xëy ko ci mu di ko jéem a xam donte xamu ko it te di ko jéem a xam baax na ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di ngay réer di coow ci li ñu xamul dañ naan la ñu day ay prophète de malheur lañu yàlla soxorul nit ñee soxar yàlla borom yërmande la yàlla yërmande ëpp na lii ñuy wax loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek réer bu réy leen dikkal dañoo xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akuk doyadi akuk woyof day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu koo supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn di ko ku dul yàlla seet leen lii boo xam ne bi dañ ko teg ci balcon mbarag yàpp bu bax na ci suuf mu wadd ca ku ko def ku dul yàlla bu leen xiyaas yàlla ci nit ñi danaa di faral di nekk li xista boobu nga xam ne nee na benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag ñu tëdd ba guddi gaynde di dal di ñëw rey nag bi waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la gaynde gi fàdd ko jigéen di tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag bi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi jëm ca dëkk ba li muy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu matu bi mu wasinee amul ku ko rewli amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi ñaax
ci gannaaw mu ne foofu day ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bu mu demee ca ndox ma fekk amoon na nag ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bu mu demee di tànk ca ndox mi bu mu génn sa fekk xaj bi di lekk doom ji danga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi ku ko def dul yàlla sa borom nga dem fii demal Yougoslavie Bosnie ak Herzégovine la fay xew te ay jullit lañ ku ko def dul yàlla bu ñu xiyaas yàlla mukk ci nit lii yonente bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonente bi du caaxaan lépp lu mu wax muy ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg waaw ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo wéy seen njort la mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlewuñ ko fenn alquran nee na wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuna wa bada lahum sayiatu ma amilu wa xaq bihim ma kanu bihi yastahziuna ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci yàlla yàlla dana leen dana leen jóge fu ñu foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne fooguñu woon ne lii dana am wa bada lahum sayiatu ma amilu bu keroogee ba ñaawtee fi seen jëf yi ñu jëf feeñ wa xaq bihim ma kanu bihi yastahziuna li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal bu ëllëgee loolee dana wàcc seen kaw bopp yooyu walaalikum zannukum alladi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbatum min alxaasirina loolu lay jortu yi ngeen jort ci seen borom moo leen alak fa asbatum min alxaasirina ngeen mujj bokk ci ñi gën a perte ñi gën a perte mooy gaañu nga xam ne kon weddi nañu yàlla weddi nañu waxam weddi yonent bi amuñu diine amuñu ngëm mu war a xeex kon xër ak nëbët yu gudd sallallahu alayhi wa sallam nee na yushibu ibnu aadama yushibu maahu xaslataani alxifs wa tulul amal doomu aadama dana dund ba màggat ba bejjaaw ñaari jikko daf koy bejjaawaale xër ak nëbët yu gudd du lañ mukk waaye alquran daf nu sant ñaax nu nanuy settantal ci kawteef yu ñu gis ci adduna moo nu yee te mën na loo xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci adduna alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab na ñoom la suñu borom tagg ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd yàlla ci seen gémmiñ bu ñu tëddee bu ñu taxawee bu ñu toogee ñuy xalaat itam ci kawte fi suñu borom yi ci adduna bi alquran nee na wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna mu ngi xas gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kawte fi suñu borom yi ngeen di romb day joor ak càmmoñ te du ngeen ci xalaat du leen yee du ubbi seen xel du ko delloo si ngeen wan ko gannaaw rek loolu te suñu borom nee na sanurihim ayatina fi l-afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq danaa leen wan sama kéemaan yi ci gox yi suuf yi danaa leen ko wane ci seen jëmm seen bopp ba mu wóor leen ne mooy dëgg bu ngeen seetee adduna li ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak aar yi ñu leen yéem yëpp la ko gën a yéeme mooy yuur da ko génne yuur da ko xalaat ba génne ko te kooku suñu borom a ko def kon suñu borom wan ne doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba ba muy dee te du jeex mukk bu ñu seetee yuur daanaka muy ñu gën a yéeme ci adduna xool rek ko raw ci nit ci zahir nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bu ci nekk la muy liggéey suñu borom rek ko xam doomu aadama li mu ci jëriñoo rek la ci xam te teegagu ko lépp pexe yi ñu am ci suuf ci asamaan ci jaww ji ci géej gi nag mbindat yi